ab client ñu jublu nag ci benn ruq waaye mel na ni fii ñoom ñëpp fi rangaloo ndaxte ku nekk ngi booru ci mur bi ñeneen ñi ñoom di kar oto yi pour wax ak ñoom bi ñu jubloo nag ba jàdd ci koñ bi ci lañu ñaari nit daal di jege si. Ça va mais yow ñuy yëndoo ni kii dafa ñeme saaf sax sang looy ñëw di garaaw garaaw maa nga gis fee sang muy yëndu di xool yow xanaa doo xool yow lan la yow doo xool ñu nekk ñaar nag ku ci nekk ci ñoom di wax naka lay amalee liggéeyam. li ñuy laaj xaw na takk lool ndaxte tolloon nag juróom ñaari junni ngir benn guddi. léegi da ngeen di fay benn 5000 après que yéen ñëpp yéen seere bi loolu moo gën a yomb comme ça ñu wala waay bu ngeen di fayee benn chambre comme yéen il faut ñu fay néeg bi daal non chambre bi nag ay meublé la caabi yaa gis nga ko ay kii la ay chambre meublé léegi nag su fekkee d'accord nga loolu comme ñu tegg leen ñaari ku nekk 10 000 waaw ak benn 5000 waat kenn wala waxaan taxaw ni waxtaan ba pare xool ñaata fi nekk ba pare waaw an taxaw nii rek ñoom nag ñu fexe ba daal di leen di daw waaye laata ñuy doxaat tuuti ci lañu seen beneen soxna moom nag mu daal di ñuy jege si. yow da ngeen di fay hôtel wala léegi nag ñun xamuñu ba xam dañuy fay hôtel wala dañuy dem fële si néeg hôtel ngeen bëgg wala ñu wala si néeg ngeen bëgg a dem kër maanaam waaw voilà genre ak fanaan gi ñaata la non non fanaan defuñu ko de man fanaanu ma wax dëgg yàlla waaw waaye man daal yor naa sama néeg boo bëggee moo sama beneen xarit ñu géré ñu dem si néeg waaw mais si néeg foofu ba ay ñaata kuu la ñu mën a am ñaata ba ay ñaata kuu la ñu mën a am waxaale bu jiboo la rek benn ngeen bëgg wala ñaar ñu koy ñaar ngeen yéen ñaar ça dépend rek wuuteeg ñaari ndaw sa ñu romb fële moom mile mu ngi ñuy laaj fukki junni ak ñaar. fii nii xam dañuy nangu ku ne 20 000 rek mooy laas de 20 000 da nga fay hôtel junni la di 20 000 yow keesaan nga ma doon wax ay xaw ma ñaar ay waxul ñaata ay 10 000 10 000 waaw ngeen fay néeg mais dafa waxule ngeen fay néeg waaw pour ñu fay néeg kon jeex na nag mën nañ fay néeg moom am waaw kon problème jeex na ku ne 15 000 daal soo leen ko amee loolu la daal booy defee ku ne 15 000 moo woo léegi kenn mu def ñu dem 15 000 waaw sa néeg daa sori de fii Yoff la rek ba si yàgg mu tàmbali bàyyi loxoom ndànk-ndànk. waaw ku ne 10 000 la yéen ñaar muy 20 000 20 000 waaw léegi moom ñaara mi ñaari mën nga ma may 25 000